jeudi 9 octobre 2025 fii si tool yi Serigne Khalil Lo moom Serigne Abdoul Karim Lo moom Cheikh Ibrahima Lo Ngabou mbokk yi tool yi nga xamante ne liggéey bu mucc ayib bii nga xam ne Serigne Khalil Lo moom lay bay ànd kook njabootam gépp tey nag ci jeudi bi alxamis nekkoon li nga xam ne mooy santaane bi waaye santaane bu mucc ayib mbokki taalibe yi xarit yi soppe yi mbokke yi ñëpp ànd ak moom liggéey bu mucc ayib bii mbokk yi ñu liggéey ko liggéey bu set waaye liggéey bu mucc ayib daat koy jaag fi nga xamante ne mooy si digg tool bi waaye boobu ba léegi kenn noppaluwut ñëpp ñoo ngi koy ànd ak moom Serigne Khalil Lo wax dëgg yàlla askor dëgg liggéey ñaq jariñu jaamoo ko yàlla moom lay def fii ci Ngabou ginnaaw bi nga xam ne yor na daara ju mag jooju nga xamante ne ñu bari jaar nañ ci ay loxoom waaye ñu bari jàngal na leen ñii di ñëw ci tool bi waaye ak njàmbaaram ak dëggoom ak bëggam xam-xam ak gëm lislaamam ak gëm Sëriñ Tuubaa moo ko may lii lépp mu am kon ngàcce galaama Cheikh Ibrahima Khalil Lo mbokki taalibe yi tamit ñu leen sant di leen gërëm ci liggéey bu mucc ay bi nga xam ne ànd nañ kook Cheikh Ibrahima Khalil Lo fii ci tool yi macha allah mbokk yi kon ñu topp vidéo bi ba mu jeex ñu seetaan liggéey bu mucc ay bi nga xam ne moo amoon tey si alxames gi di le 9 octobre 2025 ati ñu dem بلا مكاره ولا أمرادي رد لخيري جهدي سيدنا من طيب الممر والأوتان فر لغير جهد العين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وزفت نبي توفيق عن الغلا وإلهام قد أبليالي ما له الجام بدل لي اليوم بربي غيبوا أعزني ممن غلوا وغيبوا لا يتوجه لنوع متبوا عني مع المكاره والتعب سعادتي بعير معو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت سكر لي ويسر نسيري ما طار لي بلا مسيري سكر لي ويسر مسيري ما طار لي بلا مسيري عليه صلى رب الأجل ففاق كل بالأدعياء عليه صلى والأمر فاقم والأجراس في الأسكياء على العتيق باب التاريخ يا أخي الوسوخ كل الرداء على الوزير سيف المسير هدى القدير مجري الغداء على الدياء أخي الحياء خير الرداء من ذي البقاء على الغريب ليس الغروب هدى المجيب مع ارتقاء على الصحابة ذوي الإجابة يوم الكعبة إلى السناء يوم رجال لهم مجال نيلوا ونالوا وطلعناي رد السميع على الجميع يوم القسوع يوم النداء أرباب غيري أرباب ديري لباغي ميري أو اعتداي كل سجاع له اتباع له ارتفاع وقت الرفاع نعم الكمات نعم الحمات عند الأمات بلا ارتفاع بهم أبوت وما جفوت بهم نفيت